salaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen nuyoo fi ñu tàmm di leen nuyoo fi ci 24 média di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu jàmm ñu fas yéene dikk ci li nga xamante ni moom mooy actualité tey jii daañu wax d'abord dans un premier temps ci li nga xamante ni moom mooy acte yi Barthélémy Dias posé fi nga xamante ni moom mooy foofu ci mairie bu Ndakaaru gannaaw bu mu recruter ki nga xamante ni moom mooy capitaine Seydina Oumar Touré mais également ki nga xamante ni moom mooy Guy Marius Sagna mu nekk ñaari nit ñoo xamante ne mënuñ ci ñàkk a def taxaw seetlu eu égard à tout ce que ces deux personnes ont enduré ci li nga xamante ni moom mooy soit ci seen liggéey wala bokk ci seen nekkin par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk réew mi daañu wax également ci li nga xamante ni moom moo xew foofu ci département de Fatick plus précisément fi nga xamante ni moom mooy commune bu Thiaré Ndialgui nga xamante ni njiit première dame madame Marième Faye moom moo maye 50 tonnes de riz may ko toutes les femmes de Benno dans le département de Fatick alors loolu nag indi na réero diggante ñi nga xamante ni moom mooy jigéenu APR yooyu ndax am na ci ay communes yoo xamante ni ña nga xamante ni ñoom ñooy responsable yi nangu woon ceeb boobu dañ ko dem stocké ko seen kër bañ ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom. daañu dem it ba fi nga xamante ni moom mooy commune de Diaoulé Diaoulé c'est une commune du département de Fatick foofu la fa xew mooy ñàkkum ndox mu tar dëkk bi ñuy wooyee Felaan bokk ci dëkk yi gën a am doole en terme d'électorat foofu ci commune bu Diaoulé ab diira ngi ni seen forage bi doxatul forage bi doxul te forage bi non seulement mooy alimenter Felaan mais bari na ay dëkkaan yoo xamante ni soriwuñu dëkk boobu ñoom itam dañuy bénéficier wu ci ndoxum forage boobu loolu daañu ci wax mu nekk loo xamante ni lu métti la ndax ku ne xam na njëriñ bi nga xamante ni ndox am na ko ci dundu doomu aadama mbokk yi lii la ñuy waxtaan ak yéen tey jii nees tuuti ñu dëkk ci li nga xamante ni moom mooy yaatal bi. ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy capitaine Seydina Oumar Touré un jeune cadre de la gendarmerie nekk koo xamante ni bëri na ay enquêtes yu mag yoo xamante ni moom moo ko conduire def ko ak professionnalisme liggéey ci liggéey bu mucc ayib ba am confiance ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ses supérieurs hiérarchiques gis nañu traitement bi nga xamante ni régime en place teg na ko mu nekk un traitement humiliant nekk un traitement dégradant pour quelqu'un qui a rendu de bons et loyaux services à la nation moo waroon nekk koo xamante ni dañ ko waroon yiir aar ko parce que Sénégal bu fekkee ne bëgg nañ dëkk bi di dox ci dëgg faaw ñu mel nii ñu leen di aar parce que néew na ci Sénégal ñoo xamante ni ci liggéey bi leen sunu borom dénk ñu ngi ci xool seen diggante ak seen borom ndax bari na ci ñoo xamante ne tey jii buñ doon choisir diggante dëgg ak li arrangé régime bi bari na ci ñoom ñoo xamante ni li arrangé régime bi la ñuy jël mais Seydina Oumar Touré dafa nekk l'une des rares personnes ba nga xamante ni bi mu seetloo ne lii du dëgg dafa seet aqulaay taalaam xool diggante ak boromam mu wóor ko ne lii du ci yàq doomu jàmbur ndax bu ëllëgee daañu ko laaj ndax bu ñu fàtte nag acte bu doomu aadama posé fii ci kaw suuf bu ëllëgee daañu la ko laaj ku am diine gëm yàlla gëm ne ëllëg daañu dee ñun ñëpp dekkee ci suñu borom ku ci nekk ñu laaj la lépp loo xamante ne def nga ko ci kaw suuf bés boobu ku ko ragalu rek lu la neex defal loolu Seydina Oumar Touré xam na ko il n'a pas trahi le serment bi nga xamante ni moom moo ko lié woon ak liggéeyam ndax dëgg képp moom la waroon génn ci ay enquête am bi mu xamee ne lii jaaduwul te du yoon mu lank ba tëdd ci loolu lañ ko daldi dàqe humilier ko def ko loo xamante ni Sénégal gépp naqarul nañu ko
waaye yàlla ñëpp la fi nekkal te moom mooy waxal boppam ni képp kuy jéem lu toroxal doomu aadama moom mu ngi def loo xamante ne daf koy muccal ba tax na wërsëg bi nga xamante ne bind na ko ci jëw doomu aadama képp ku taxaw yaakaar ni mën ngaa dox digganteem ak wërsëg boobu yaa ngi nax sa bopp. loolu moo tax gannaaw bi ñu ko dàqee fi nga xamante ne moom mooy IAM te defu fa dara loo xamante ne war naa mën a tax ñu dàq ko, ndax sénégalais bu toog amut liggéey am na sañ-sañu yokk xam-xamam am ay lijaasam daal di postuler ngir ñu recruter ko fu mu mënti doon. loolu képp la def. état bu Sénégal nga xamante ni ils sont allés trop loin, ce régime est allé trop loin dans le traitement du capitaine Seydina Omar Touré, ndax ku mel ni Seydina Omar Touré ak li mu xam lépp ak li nga xamante ni liggéey na ko rendre ko service à la nation, ku mel ni dañ ko waroon yiir aar ko. waaye dañoo bëggoon continuer li nga xamante ni moom mooy humiliation bi, parce que ñii boo leen xoolee ba ci biir mën nañ la rey te terewul buñ lay suuli ñu ànd ci di la dompat. Seydina Omar Touré dafa am njaboot, Seydina Omar Touré dafa am famille, war loo leen dundal, war leen a entretenir. ngeen ne déet kii du am liggéey, nañ ko toroxal fépp fu mu nekk ñu fekk ko. waaye nag jàpp nañ ne ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias nekk maire bu yées bu Ndakaaru, nga xamante ni ku nekk xam na ko ci bañ li nga xamante ni moom mooy nooteel, bañ li nga xamante ni mooy ku koy digal li muy def, surtout mu nekk loo xamante ni jaar yoon. Barthélémy Dias xam nañ ni bii yoon nit ki nag mun ngay mbëkk muy jàll, ngay mbëkk mu jàll, waaye di ngay yegg si foo xamante ni boo mbëkkee yow sa ñëw bopp yaay dellu ginnaaw. te kooku mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias acte bi mu posé Sénégal yëpp rafetlu nañ ko, ndax il n'a fait que corriger une injustice. kon Barthélémy Dias Sénégal gépp amel nañ ñu ko. Guy Marius Sagna également Sénégal yëpp xam nañu jëmm ji, nekk koo xamante ni son courage ak bëgg réew mi nekkatul loo xamante ni dañ koy natable. Voilà quelqu'un koo xamante ni disponibilité am, engagement am en faveur de la restauration de la dignité humaine ku nekk xam na fi mu toll ci réew mi. bëri na tey ay sénégalais yoo xamante ni seen bët xonk na ñu woote walloo, kenn jiituwu fa Guy Marius Sagna. lépp loo xamante ni combat la ngir restaurer la dignité humaine, ngir restaurer la démocratie, ngir bonne gouvernance nekk loo xamante ni dañ koy jiital ci acte yi nga xamante ni régime bi mu ngi koy posé, ci lépp loo xamante ni day noot doomu aadama, kenn mësu ci jiitu ki nga xamante ni moom mooy Guy Marius Sagna. loolu lépp ça lui a valu la sympathie de tout un peuple, nga xamante ni ñëpp rafetlu nañ taxawaayam, ñëpp rafetlu nañ correction am, ñëpp rafetlu nañ li nga xamante ni moom mooy bëgg réewam. ku mel noonu bëri na ci Afrique, fu mu nekk rek du déggoo ak régime en place, parce que Afrique pratiquement régime yëpp nanguwuñu koo xamante ni dafay bëgg lu jaar yoon, ndax ñoom duñu teg seen action mukk ci loo xamante ni jaar na yoon. lépp loo xamante ni dafa warook bonne gouvernance, lépp loo xamante ni dafa nekk ci note ñi nga xamante ni moom mooy les couches défavorisées, lépp loo xamante ni dafa nekk ay détournement de deniers publics, loolu mooy li nga xamante ni moom moo la ñuy jiital ci seen gestion. te loolu bokk na ci li nga xamante ni Guy Marius Sagna ak ñi muy àndal ñoom dañuy taxawoo ngir di ko xeex ànd ci ak askan wi yëpp. kon ku mel noonu gis nañu lépp li nga xamante ni ay nooteel la, lépp li nga xamante ni ay coono la yoo xamante ni daj na ko ngir askanu Sénégal. kooku réew mi façon brimade bu ne teg na ko ci kaw, façon coono bu ne teg na ko ci kaw. ñaata yoon la ñu tëj ki nga xamante ni moom mooy Guy Marius Sagna te dara waralu ko lu dul daal di xeex li nga xamante ni moom mooy injustice. kooku tey lañ bëggoon affecté arbitrairement. kooku mooy ki nga xamante ni il a préféré delloo li nga xamante ni moom mooy liggéey bi ko nguur gi joxoon, toog di xaar sunu borom
yàlla mi nga xamante ni wax naa leen ko sànq lépp lu xeetoog injustice moom moo ko njëkk a xeex yàlla sunu borom moo dikk te yónneewul boole ko jëmm jooju nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias nga xamante ni à chaque fois bu gis nañ ne fan yi mu ngi posé ay actes yoo xamante ni ñëpp salué nañ ko ndax fépp fu mu fekk injustice dina ko corriger. donc nguur goo xamante ni dañ doon xaar ci moom mu aar bépp doomu sénégalais yemale ñëpp fexe ku nekk soo bëggee faju nga faju soo bëggee dem école nga dem école jàngi. nguur goo xamante ne mu waroon fexe ba dëkk yëpp am accès aux biens sociaux de base nguur googu tey moo dellu si di teg notel ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay doomam nguur googu moo dellu si tey di toroxal ay citoyens nguur googu tey nga xamante ni mu waroon taxaw en sentinelle jàpp ñi nga xamante ni moom mooy citoyens yi daal di leen aar sécuriser leen lépp loo xamante ni seeni besoin lañ mu taxaw ci ngir faj ko lépp loo xamante ni ay manquement la mu corriger ko nguur boobu moo dellu si di noot citoyens yi di leen ñàkkal doole di leen jàpp ci loo xamante ni du yoon teg ay nit ñoo xamante ni lu leen neex def lu leen neex wax te dara du leen ci fekk mu am une autre partie boo xamante ni fu ñu yëngoo yar bi dal loolu mooy li nga xamante ni moom la nguur bi indi waraw lool ak li nga xamante ni taxoon na ñu daal di jël nguur gi daal di ko teg seeni loxo ndax Abdoulaye Wade nga xamante ni lu ne def na ko ci réew mi li tax ñu jëlee ko fii ku ne gis na ko lu dara lu dul injustice li nga xamante ni moom mooy ay pratiques yu waroog bonne gouvernance loolu yëpp ñu amoon yaakaar ci ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall daal di yëkkati yëpp jox ko may ko mu def un mandat ñu renouveler ko suñu confiance daal di ko joxaat un deuxième mandat waaye gis nañ ni tey jii actes yi nga xamante ni régime bii mu ngi koy posé nekk na ay actes yoo xamante ni bokkul ak li nga xamante ni moom lañ ko doon xaare waaye yàlla sunu borom kenn gënu ko juste te juste yàlla kenn gënu ko juste et à chaque fois daf ñuy won ay misaal kon nañu xam ne doomu aadama ni ko sunu borom waxee wala xat karam naa bani aadama sunu borom moo bëggal boppam doomu aadama li mu bind yëpp moom la ci gën a bëgg kon nañ ko fonkle. ñu dem nag fi nga xamante ni moom mooy département de Fatick ak ki nga xamante ni moom mooy la première dame ngeen koy gis noonu di Adja Marième Faye Sall nekk soxna ci ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi président de la république Macky Sall. première dame moom moo yëkkati lu tolloog 50 tonnes ceeb may ko jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ni ñoo nekk dans le département de Fatick teg ko ci loxo ki nga xamante ni moom mooy Thérèse Faye Diouf nekk maire bu Diarère Thérèse Faye Diouf def na liggéeyam ba mu jaar yoon ndax woote na ku nekk la cay sa wàll mu yëkkati daal di la ko jox waaye wax naa ko ca njalbeen bëri na tey ay communes yu nekk dans le département de Fatick ña leen jiite yomb na leen trop lépp lu parti bi génne muy APR wala bokk lépp loo xamante ni première dame yëkkati na ko may ko population yi ñu féetewoo ko dugal ko seen kër yi di ko joxe ci anam yu leen neex ku jubóowul ak ñoom duñ la jox. képp koo xamante ne donte militant nga bokk ci parti bi waaye neexoo leen wala bokk ak ñoom gis-gis daañu la beddi loolu mooy la réalité xëy na feeñut waaye loolu mooy li am li xew commune bu Thiaré Ndialgui moom moo feeñal lépp ndax ki nga xamante ni moom moo fa nekkoon kilifa nga xamante ni moo fa nekkoon maire yàlla dogal élection yi passé jàllul moom lañ jël ceeb boobu wàllu waa Thiaré Ndialgui moom ñu jël ko teg ko ci loxoom ñu daal di jël lépp stocké këram ba léegi waxul dara lu ci jëm.
ceeb bi ma nga njalam mi ngi si këram mu denc mag biñ ko koy jox commune bi lañ ko jox joxuñu ko pour mu ñibbee ko këram léegi comme da koo ñibbee këram na ko delloo si fii ndax moomu ko commune bi moo taxoon ñu jox ko pour dimbale jigéen ñi na génne lim denc waaye comme du ma yenu ceeb bi aw ma fu ma ko teg te du ma ko sànni ca biti dama koy garder fii ci kër gi waaye ceeb bi moom ma ko de jigéenu caare lañ ko may te xam nga lu ñuy joxe duñ ko sànni faw ñu teg ko si loxo ceeb bi nag ñàkk logistique moo fi téye ceeb bi yoruma oto ba nga xamante ne mën naa ci transporter ceeb bi yóbbu ko xëy na réeroo amul ñàkk waxtaan am te jigéen ñi bu ñu bàyyiwul gi góor ñi nekk seen ginnaaw di leen puus ñu jóge ci lii ñi ay góor a nekk seen ginnaaw di leen puus moo waral coow lii kon mu ngi noonu président de la république na xam ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko nekkal ci gox-goxaan yi li nga xamante ni mu ngi koy def première dame di ko def duñ ko jaaral nag mukk ci yoon saa su ne ñu ngi wut luñ ci am te dama yaakaar ne nit ku nekk war ngaa doylu bu la askan bi falee loolu rekk sant yàlla la ndax nag amul benn maire boo xamante ni sañ ngaa taxaw wat sa aqulaay taala ne santoo yàlla kon bu loolu amee madame la première dame yëkkati am yéene jox ay jigéenam li nga xamante ni ceeb la nañ leen ko jox di bañ ci jéem dara luñ ci sàkku loolu mooy dëgg ñu jàll fu soriwul dool fi nga xamante ne moom mooy caare njal gi muy commune bu Diaoulé foofu am na ci dëkk boo xamante ne mu ngi tudd Felane c'est un des plus grands villages bien entendu de la commune de Diaoulé boo jëlee bu génnee village bi nga xamante ne moom moo tudd Diatmouri lan moo xew fi nga xamante ne moom mooy Felane commune bu Diaoulé de façon générale ndox nekk na fa jafe-jafe bu mag a mag li di ndox ak électricité nekk na fa jafe-jafe bu mag loolu tax Felane nga xamante ni ci dëkk yi gën a mag la bokk def na diir seen forage bi panne te forage boobu moo doon alimenté Felane ak yeneen gox-goxaan yi nga xamante ni sorewuñu dëkk boobu di Felane loolu nekk jafe-jafe bu tar boo xamante ni autorités yi nañ ci jóg c'est une alerte boo xamante ni ñu ngi koy def à l'endroit des autorités le ministre de l'hydraulique na ci taxaw joxe ay directives pour que ñooñu nga xamante ni ci réew mi lañ bokk donte ci àll bi lañ nekk ñu dimbale leen fexe ba li nga xamante ni moom mooy ndox mi ñu lijjanti ko foofu parce que ku ne xam na ne teen yi dëgg la ñoom ñoo nekk ci dëkk ci gox-goxaan yi waaye teen yooyu bari na ci ay feebar yoo xamante ni nit ñi dañ ko ciy jëlee ces puits là bu ñu bàyyee waa kaw gu ñi ciy root di ci naan di ci sangu liñ ciy jëlee du lenn lu dul des questions de santé publique des problèmes de santé publique donc ay jàngoro képp lañ ciy